xam ngeen ko seen doom la ñii seen baay la waaw kañ yaay taawu sëñ Souleymane yow sa baay laa yow sa baay piir la waaw kañ waaw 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 meeru Thiénaba maa ngi ñëw bàyyi leen maa ngi ñii démb maa ngi koy wax ci xadara bi bàyyi Ousseynou sëñ Souleymane xëy rek ñëw jël ma boobu mu ngi yor R18 break bu verte boobu maa ngi Tiwaawan ci Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz Dabakh mu ñëw jël ma jaar jël sëñ Souleymane Seck sëñ Sidi Makhtar sëñ Sidi Kine mu may dégg ma ne ko am Souleymane foo jëm sa papa ko dëgër fit la mu ne ma xalifa bi daal ni mu yeewoo tey neexuma xam naa ne poos bi dara nekku ci te taalibe yi dañ ko war a jox àddiya ma ne ko loolu farata la de loolu nga bëgg mu ne ma nañ ca dem ma ne ko baax na muy weeru koor ma foog ne ñun ñooy dem ñu ni neen sëñ Souleymane dem jël xalifa bi dugal ko ci oto waaw kay sëñ Souleymane dem jël xalifa bi dugal ci kanam man ma nekk ci gannaaw maag Sidi Kine ñu jaar fili bu ma ko waxee naar bi yoroon molon yi mu yëkkati xaalis bu bari joxe boobu Dakar lañ jëm si ñu jaar di romb seen Njaga Njaay yal na ko yàlla yërëm sëñ Souleymane ne Njaga Njaay ngeen na la de ci garage am nañ jàdd nuyu ñu jàdd Njaga Njaay génnee ay pëna jox sëñ Souleymane sa baay yëkkatiwaat xaalis bu bari jox ma man nag maa doon téye xaalis bi man ñu mujjee Sacré-Cœur boobu Abdourahmane Sow moo yore caisse de précaution këram lañ yendu keroog ci Sacré-Cœur su réewul ak sama kër fa lañ yendu ba timis di waaj a jot bàyyi Ousseynou ne man duma dogee Dakar de Thiénaba lay dogee ji sëñ Sidi Makhtar ne ko nañ dem Abdourahmane Sow ne ko defaraloon nañ leen ay ndogu mu ne ko man Thiénaba laa am yéene dogee ji Abdourahmane Sow ne ko sëñ bi li ma yor day doy na ma waaye dama bëggoon nga ñaanal ma yàlla ma nekk ministre bàyyi Ousseynou xool sëñ Sidi Makhtar ma ne ko fii kenn du fi ñaan yaay xalifa bàyyi Amary Ndack Seck yow la si islam bi yaakaar tey yaa koy ñaanal mu ne ko loolu rek nga bëgg mu ne ko waaw mu ne ko nekk nga ko ba noppi billaahi wallaahi tallaahi dañ fa jógee matul 3 mois ñu nommé ko ministre bi ñuy wàññee ko nag wax ji foofu la nekk ñu ñëw ba Bargny bàyyi Ousseynou ne doog jot na de Tëngéej astafurlah ci supérette bi nekkoon Tëngéej mu ne te dañ war a julli timis dem mënuma romb te julli ñëw nañ seet fuñ jullee ñu jàdd rek am jàkka yu ndaw yooyu di nekk ci kaw tali bi ñu jàdd rek lal sajaada yi génnee ndogu yi ñu defoon ci oto bi dog ak café ba noppi biñ jógee nag di dem bàyyi Ousseynou ne ma déedéet ana xaalis bi ma ne ko mu ngi nii li may wax nii def na 25 ans mu ne ma ana xaalis bi ma ne ko mu ngi nii mu ne ma wàññi ko presque muy 3 millions yu teg tuuti ci jamono boobu mu ne ma séddale ko te na yépp yem seetal loolu ma def ko man moom sëñ Souleymane sëñ Sidi Makhtar ñeenti cër mu ne ma ay dara juum nga ni ko nangu naa ko ndax yaay sama baay fan laa juumee mu ne ma génnee woo wàllu oto bi ma ne ko oto bi sëñ Souleymane ko moom mu ne ma bu paanee lu mu koy defare ma ne ko ci xaalisam mu ne kon dañ koy tooñ wàlle oto bi moom day génn ma wax bàyyi Ousseynou ne ma wàlle oto bi day génn ñu mujj ko def juróomi xaaj benn moom
benn man benn Sidi Kunta benn sa baay sëñ Souleymane yal na yàlla dolli leeram benn wàllu oto bi ma di ko tooj ma ne ko Baye Ousseynou oto bi am na Njaga Njaay may na ko ay batterie may ko ay pneu may na ko lu ne mu ne loolu wàllu oto bi la ba tey pour walla mag ñi boo ànd ak ñoom ñu tarbiyale ci benn minute la ma ca njëkk a jàngee mooy bëggewul te wanul kenn dara jàmm su ko neexoon mu ne maay xalifa Thiénaba indi leen ma def ci sama poche te dañ ko koy nangu kon ñu ngi leen di wax bismillah Cerno Cheikh nag lépp lu mu mës a def neex nañu waaye bii moo ñu dàq te incha allah bu ñëwee ba toog kàddu yi war a ñëw yëpp dana ñëw ndax xol yu fees ak xol yu ànd ak mbégte ñoom Cerno Nuuroo ngi nale ci ginnaaw incha allah bu Cerno Bachir ñëwee mook Chérif Maki ak Cerno Hamidou Yorobaan ak Chérif Misbah ak Cerno Amadou Tall ñoom ñëpp ku ci nekk rek li ciy sa cër danañ la ko joxe incha allah ci ndigalu Cerno Cheikhu Oumar Bachiru Muntaga Taha Cheikh Al Hadj Omar moom mi nga xam ne moom la yàlla wërsëgale bés bi ci des nag ma jublu ci liñ ma sant mbokk yi Cerno Cheikhu nee na Cerno Cheikh Oumar Bachiru Muntaga Taha Cheikh Al Hadj Omar nee na ñu waxtaan ak mbokk taalibe yi ci taalibe ak sëriñ seen ànd naka la war a mel xëy na du fi xaj waaye buñ joxe benn exemple dana doy ci exemple yi ci des yëpp ñii fi toog Amadou Cheikhou Ba mooy sëriñu Cheikhu Thiénaba sëtama ngi nii toog waaye nangu na kilifteef tey ci Cheikhu Thiénaba dëgg la wala du dëgg kon nag luñ ci war a déggee ma joxe ñaari exemple benn bi ci Cheikh Al Hadj Omar lay doon al Fuuti benn bi ci Cheikhul Hadj Malick radiyallahu taala anhu te ku ne Cheikh Omar ne Seydul Hadj Malick lii ñu fi def léegi Cheikh Al Hadj Abdou Aziz nee na Seydul Hadj Malick radiyallahu taala anhu bu daan jàngale ndax Maodo nee na bu xëyaan ba jógee jàkka ja ba naan kafe day dem ca daara ja di jàngale nee na bés nag mu ñëw fekk mbooloo mi bari kii ñuy xaar muy bàyyi Mansour Mbay baayam Amat Mbay Maodo ko jur mu ne Amat Mbay Maodo indi benn chaise tegal ko Seydul Hadj Malick ne ko si tey de dañoo bëggoon nga toog ci kaw quoi Mbay bàyyi ma rek nit du bañ cosaanam minha xalaqnaakum wa fiha nuidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra yàlla ci suuf la ma bind ci la may delloo ci la may dekk mooy sama cosaan bàyyi leen ba ma toog ci suuf rek mu ne man Mbay boonoon ne ko si mbooloo mi moo bari booy jàngale sa baat day nañu boo toogee ci suuf ña ca gannaaw duñ mën a dégg te soo jógee toog ci kaw sa kàddu day yëkkate ko ña ca gannaaw danañ mën a dégg te man li ngay wax mënuma la ko jottali ndax da ngay jàngale mu ne Seydi Hadji Malick ne ñokket toog ci kaw siège bi ne bu ëllëgee su ma yàlla laajee lu tax sa moromu nawle yépp toogoon ci suuf yow Malick nga toog ci kaw mu ne ma ne ko jottali sa kàddoo taxoon mu ne bu boobaa dinaa am lay beneen bi surafaa yee ko moom El Hadj Abdou Aziz nee na dafa am takk gu fa amoon ñu mayeen ba sëy bi ba noppi di séddale guro gi mu ne Maodo wax ñaari wax di la guro de xaw ma ko woon ci sëy balaa ma koo lekk dina ma wóor lu tax ñu boole ci guro
mu ne aman mbay Maodo bàyyi Mansour Mbay mii ne ko si buñ takkee sëy bi ba noppi ne fatiha salaatal fatihi kenn amul njëgam waaye dañ bëgg a sëralee xol yi ndax ñaan bi nag moo tax ñuy joxe guro gi mu ne Maodo jël bosam ne matt ne alhamdulillahi ma am lay ñaar moo tax ànd ak ku xam baax na mu ne beneen bi Seydul Hadji Malick dafa nekk ca Ndar di jàngale ba mu yàgg mu ne hee jóg leen may naa leen kër gouverneur dem leen ngeen jël ko mu ne kenn jóg mu ne Seydi Hadji Malick ne yéen lay wax jóg leen ngeen dem may naa leen kër gouverneur u Ndar mu ne ñëpp toog Seydi Hadji Malick ne du yéen lay wax yéen gouverneur dëkku fi gan la jógee ca France ñëw dëkk fii yilif ñu man ak yéen ñoo bokk dëkk ci réew mi ma may leen kër gouverneur ñemewu leen ko jël lu tax ñu ko si ñemewuñ ko de te sañuñ ko mu ne alhamdulillahi ba leen yàlla joxe moomu xel man Malick mënuma leen may fii kër ngeen jël ko wa kayfa kër goo xam ne ciment Malick demu fa feeru Malick demu fa béton Malick demu fa nu leen ko Malick mën a diggee ngeen koy gëm jaamu ji leen yàlla fii jóge fi àjjana ku ko bëgg da ngay jaamu yàlla ne lii la leen Seydi Hadji Malick wax keroog kon Cheikh Al Hadji Omar nag liñ ci wax démb Cerno Cheikhu ne nañ ko baamu la ma ca wax mooy nit day am kilifa Cerno Nuuru mu nga ne le toog ku ko jur Cerno Cheikhu Umar ku ko jur Cerno Muntaga ku ko jur Taaha ku ko jur Cheikh Al Hadji Omar te boo ko gisee ci ron Cerno Bachir moo raw sax almuudu bu jógee ca daara ja nangu kilifte fa tax waaye laa xaroo maamam Cheikh Al Hadji Omar lii nettali naa ko fii démb Cheikh Al Hadji Omar dafa jàng ba dañ réer weesuwul mboolem téere yépp Cheikh Al Hadji Omar jàng na ko mokkal ko ci dënnam waaye mënoon na ko doyloo terewul muy ut kilifa te pourtant amoon na ko ndax Abdou Karim Diallo moo ko njëkk a jox tariqatu Tijaaniya mu dem ba yëg ne maram ci yàlla des na te war naa màndi mu def ay xalawaat yu dul jeex ba ca mujj la mu soxla woon mooy tariqa boppam boo xam ne moo koy moomal boppam turu boppam lay porté muy tariqatu omariya yonent bi feeñu ko yaqazatan laa manaama nii ñu toogee may xool Cerno Hamidou ak Chérif Makki muy xool rasulullahi yonent bi ne ko loo bëgg mu ne ko tariqa bu porté sama tur man Cheikh Oumar mu ne ko mën naa la ko jox de waaye tariqa boo xam ne dañ ko tamponné def ca cachet garanti ko ma garanti ko yàlla garanti ko te yàlla du wor daf koo yemale ci sama sët bii di Cheikh Seydi Ahmad Tidiane su ma la doyee nag maa ngi lay puus nga dugg ci nga doyloo tariqam bi ci guddal la ñuy bañ Cheikh Al Hadji Omar nangul ko yonent bi nag ubbil ko ay bunt Cheikh Seydi Ahmad Tidiane joxoñ ko Cheikh Mohamad al Ghali ne ko mu nga ca Makkatal Mukarram waaye na nga def mu jaawara mooy boobu moyen amut waaye Cheikh Al Hadji Omar li ko yàlla may ñëpp xam nañ ko fu mu mas a jaar rek dañuy tënk lu nit daan dox weer ci semaine la koy dox lu nit di dox at ci benn weer la koy dox
moo tax foo mën a dem ci àddina bi nga dégg ñu ne Cheikh Omar jaar na fii ba Wakaam bii ba Ngor Yeel Tubaab Jalaaw Kaba Koto foofu laa jëm si bi nga xamee ne nag Cheikh Al Hadj Omar dem na ci gàttal jaar Égypte def fa kiraama yam fa def ak góor bi loolu taxumaa jóg waaye bi mu yeggee ba Makkatal Mukarram looloo ma tax a jóg mu tawaaf kaaba gi julli ñaari rakk ci maqamu Ibrahim fekk Cheikh Seydi Ahmad Tidiane waxoon na ko ne boo sëlmalee kii toog ci sa ndeyjoor huwa Muhammad al Ghali wax ko it Muhammad al Ghali bi Cheikh Al Hadj Omar sëlmalee ne jàpp loxo ki ci ndeyjooram ne ko yaa Muhammad al Ghali Cheikh Muhammad al Ghali ne ko yaa Cheikh Al Hadj Omar mu ne ko ku la wax ne man la mu ne ko kii la ko wax moo ma ko wax mu ne ko dama bëggoon ànd ak yow ci ndigal Cheikh Muhammad al Ghali lu mu ko njëkk a wax foo toll ci xam-xam Cheikh Al Hadj Omar ne ko ma nekk fi daal di la wax téere yu ma jàng ak bayaan ak aaroot ak mantiq ak yooyu daf may sonal waaye daal maa ngi lay yëgal ne téere yëpp buñ lakkoon man Omar al Fuuti yu ma bindaat ko ci sama dënn ak seen sharha te duma ko xool waaw ki toll foofu ci yàlla di ut kilifa ñun nag léegi ku ci gënt gu neex sax beru waxuma la xam-xam gënt gu neex rek ngay gënt beru Cerno Bachir wax na ko ci ziyaare al Huseyn doomam a nga ne la toog Mamadou al Huseyn li may nettali nii Cerno Bachir xanaa duma ko fenal tam nekk ci biir néeg bi mu ne bi Laxdari bi jeexee moo tax boo demee ci taarix Cheikh Al Hadj Omar balaa julli ak xam-xamam bu rëy bi ndax fonk julli balaay julli day ubbiwaat Laxdari yër baabu sax wi ndax fonk julli mu ne bi nga xamee ne yàlla dogal na nag mu nekk ci loxol Cheikh Mohamed Al Ghali ñeenti at ba Cheikh Mohamed Al Ghali war koo yeew
yonent bi bay génn yonent bi nafsihi moo ko mottali la ca des. Omar ñëw nag foofu laa yemoon démb bi mu yegsee nag di tawaaf toog ak Cheikh Mohamed El Ghali pour mu yeewi ko Cheikh Mohamed El Ghali ne ko li nga ut si woon ci man ci ndigalu Cheikh Seyd Ahmad Tidiane yi mat na sëkk ndax gis naa sama maam lim la jox muy rasulullah mu ne ko waaye fekk may sa kilifa waaye ker boo diggee ne génn naa àddina